allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi bu baax di yeesal suñu taalibe ci sëriñ Touba, di ko jaarale ci kii ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, tey ñaan yàlla yàggal taxawaayam, may ko kattan ba liggéey bi mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko maamam, mu def ko ni mu ko bëggee te nu ànd kook moom. di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ibnu Serigne Touba mi nga xam ni moo yor kàddoom tey yor kàddu gi njabootuk Serigne Touba gépp, di jël suñu ziyaara ak suñu nuyoo di ko teg ci loxoom mu tegal ñu ko ci njabootuk Serigne Touba gépp. am ratib Cheikh Mahamadul Bachir Lo ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom ci liggéey bi fii ci Masalikul Jinaan. di nuyu mbokk taalibe yépp, di nuyu jullit yépp, di leen sant ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo ñu indil cantuk sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ni na mu ko waxee ca njaalbeen ba tey ñoo ko ànd ko àndin wu rafet ba tey jii lii nekk sagub lislaam bi yépp. nu mu leen ko waxee woon nit ci yoonam wala mujj nga xam ni ñëwoon na fi ci weer yee ñu génn, doon leen xamal tamit ni liggéey bi am na beneen fànnu liggéey boo xam ne bii mooy li nga xam ni mooy mottali programme bi ñu waroon a def fii ci Masalikul Jinaan, muy institut islamique bu rëy bii ngi ñu fi war a defal ko Serigne Touba, ak li nga xam ni moo desoon ci liggéey bi. muy loo xam ne lii booba ba léegi ñoo ngi nekk ci ay waajtaay, ci maanaam ay di def li ñuy wax ay étude, ay pré-étude yoo xam ni bu ñu noppee ba jébbal lépp sëriñ bi rek bu neexee yàlla ñu daal di koy tàmbali, ndax moo nekkoon programme bi nga xam ne moo doon programme global bi nga xam ni mooy institut islamique de recherche Cheikh Ahmadou Bamba, bi nga xam ni jàkka ji benn la ci li nga xam ne lii mooy programme yi. di tamit xam ni dañoo nekk ci waajtaay di séentu màggal gi nga xam ni moom la ñuy def at mu nekk ci ndigalu Serigne Touba, yi nga xam ni ci première semaine u mois de octobre lay doon. màggal googu nag xamoon ngeen ni tamit da daan am ay waajtaay yoo xam ni dañ ko daan faral di def, mu doon ay colloque wala mu doon ay symposium wala mu doon ay journée culturelle yoo xam ni dañ ko daan waajal màggal gi fii ci Ndakaaru, di ko séenoo ba pare doog a dem màggali Touba. mu daje nag ren boo koy seet ni ko fi sëriñ bi waxee bi mu fi ñëwee ci ubbite gi ci mois de septembre, le 27 septembre 2019 nga moog màggal gi daanaka liy dox seen diggante xam naa ni ci fukki fan lay doon. te comme daf ñu joxoon ndigal ni at mu ne ñuy préparer ngir waajal màggal gi nga xam ni mooy màggaluk Serigne Touba gi, ñu def programme spécial ci bu weer wi teroo rek di benn fan ci weeru safar, ñu tàmbali di ko waajal màggaluk Touba ci manifestation culturelle yu mel noonu ba ñuy dem Touba. ren nag mu nar a coïncider ci ndigalu sëriñ bi ak fii ci Ndakaaru ay xew-xew yoo xam ni ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp comme nañ leen ko diggee woon ba ñuy ubbi jumaa ji, mu nekk semaine culturelle lu Ndakaaru boo xam ni at mu ne dañ koy waajal, mu nekk semaine culturelle ba ñuy dem di màggali Touba. at mi nag ku ne xam na ni màggaluk Touba ci première dizaine décatu mois d'octobre lay doon.
sëriñ bi jox ñu ndigal ni nañ fi def semaine culturelle bu yaatoo ba nga xam ni xew-xew yi am biir Dakar muy ñaari guddi Dakar yi te dañ ko daan màggal di tamit julli gi nga xam ni gi moom la julli woon ci géej gi ñu di ko màggal ak li nga xam ni mooy 27 septembre nekk date boo xam ne bii date anniversaire u ubbiteg jumaay Masalikul Jinaan la ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp def ko ci benn semaine boo xam ne bii day doon semaine culturelle boo xam ni bu mag boo xam ni dañ koy waajal màggalu Touba buñ ko defee ba le 27 le 28 ñu doog a nag daal di waaj doog a dem Touba mu nekk xew-xew boo xam ne bii xew-xew bu rëy doon nga xam ni dañoo bëgg la nga xam ne lii amoon nañ ko ci ouverture bi nga xam ni moo doon ouverture Masalikul Jinaan bi ci ubbite gi daanaka na mu meloon ci mel na ak taaru ak na mu meloon ak pas-pas bi nga xam ne moom la taalibe yi amoon jullit yi amoon ko ñu daje fi def semaine culturelle boo xam ne bii dina am ay exposition yu mag a mag a mag dina am tamit ay conférence yu mag comme niñ ko defee woon bi ñuy def ouverture bi dina am tamit ay waxtaan yoo xam ni dañ koy waxtaan jëme ko ci li nga xam ne mooy yoon wi jëme ko ci li nga xam ne tamit mooy diine ji jëme ko ci li nga xam ni tamit mooy situation yi nga xam ni moo nekk dans le monde comme niñ koy faral di def rek nga xam ni dañ koy waajal nag mu nekk waajtaay woo xam ni waa Ndakaaru gépp ak li ko wër dañuy fiy ànd màggal ko def ko muy julli géej gi def ci tamit ñaari guddi Ndakaar yi ak ubbite gi nga xam ni gi mooy ubbiteg Masalikul Jinaan loolu daal mooy ndigal li nga xam ni tukkee woon na ci sëriñ bi tàbbi fii ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mu ñëw indil ñu ko moo taxoon mu ni woon dinañu baaxe ñëw fii tey ci àjjuma ji julleeg ñun indil ñu ñaanuk sëriñ bi soññ ñu tamit ci li nga xam ne lii mooy liggéey bi soññ ñu ci li nga xam ne lii mooy àndandoo geeg bendandoo gi te xam ni ñun taalibey murit li ñu war mooy toog di déglu ndigal bu ndigal ñëwee rek ñu jëfe ko leneen waruñu lu dul déglu ndigal li mu jóge ci ka ko war a joxe muy sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu ñu ko joxee mu wàcc ci moom rot si ci ñun ñu daal di koy jëfee def ko ni nga xam ne bii moom mooy li ñu war mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee daal di am li nga xam ne lii moom la ku nekk bëgg cib taalibe muy ngërëmul sëriñ bi sëriñ bi nag waa Ndakaaru yii wax dëgg yàlla ameel nañ leen cant ameel naa leen ngërëm ma di la ko seedeel yow mi nga xam ni yaa ma teg ci seen kanam lépp loo xam ni jóge na fi yow jóge ci sëriñ bi bu ma leen ko waxee dañuy daal di ànd ak man def ko noo xam ne nii dina ëpp sama njort lii nga xam ne tamit mooy ndigal lu yees tabbi fii na nga ci rafet njort te nga ni sëriñ bi dinañ ko def ni mu ko bëggee nañu ñaanal ba sa borom dimbali ñu kattanal ñu ba nga xam ne bii buñ ca eggee ñëpp dinañ maase xam ni la nga xam ne moo doon ndigal lu jóge ci sëriñ bi matale nañ ko ndax ñu mën a am ngërëmam yow nag ñoo ngi lay def beral sa cantu bopp cant goo xam ne gii ñun ñëpp ñoo la ko yoreel kuy taalibe murid rek yoroon na la cant gi ndaxte nii nga nekkee ci yoon wi nekk tànku sëriñ bi nekk làmmiñam nekki bëtam day loo xam ne yombul waaye nag sa maam ji nga xam ne mooy sëriñ Touba moo la tànn moo la ko liggéeyloo moo la koy yoral ba lépp dina woyof ndaxte kat jiitu moo metti jiitu nag metti na waaye am nag pay gi nga xam ne ku mës a jiitu ku ne ba def ko nañ la ko sante woon yàlla bu la loolu ump yàlla na sama borom defal la ko muy pay goo xam ne gi fii mu yàgg lool ba nga xam ne bii di nga ci ko defee noo xam ne nii ni nga ko bëggale ak ni ko sëriñ bi bëggee mbokk taalibe yëpp ñoo ngi maase di la gërëm di la sant di la ñaanal yàlla kattanal la di la ñaanal yàlla wéral la di la ñaanal yàlla yàggal la fi nga nekk ci suñu kanam dina jottali ndigali sëriñ bi ñu koy jëfee ni nga xamee ni bii moom la ko sëriñ bi bëggee ndax boo ñu ko woyofalul woon dina jafe ndaxte ñun sëriñ bi rek la ñu am ndigalam rek la ñuy déglu waaye ndigal loo ñu indi di nga ci jàpp ba daanaka dañuy tiim rek waaye duñu yëg diisaay bi loolu lépp nag sa mbaax la ak bëgg sëriñ Touba ak bëgg a liggéeyal sëriñ Touba ak bëgg ndax yow li la ñor lépp mooy ndamul sëriñ Touba rek kon bon maa ngi maase ak mbokk taalibe yi Ndakaaru lépp ak yi nekk fépp sax
di la gërëm di la sant di la ñaanal yàlla di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko sama borom yàggal kattanal ko yàlla may ko mu def lu mu bëgg a def mu defal ko Serigne Touba te ñu ànd koog moom ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. En français. Oui, nous rendons grâce à Dieu et à son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et à notre guide, le vénéré Cheikh Ahmadou Bamba, Khadim Rassoul. Nous remercions le khalife général des Mourides qui représente toute la communauté mouride, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, et à travers lui, nous rendons toute la grâce divine de nous avoir permis d'écouter ses recommandations et de nous permettre d'avoir toute la possibilité de les remplir comme il se doit. Nous saluons au passage son représentant ici présent, Cheikh Mohamedoul Bachir, qui nous a amené les recommandations du Khalife et prions que Dieu lui donne une bonne santé, une très longue vie et l'encourageons sur sa démarche, sa dynamique permanente de veiller à la bonne marche de la communauté que nous partageons en commun, qui est la communauté mouride. Nous saluons au passage aussi tous les musulmans de tous bords, de toutes les confréries. Et avons le plaisir d'accueillir avec beaucoup de plaisir les instructions émanant du Khalife général des Mourides qui consistent à préparer pour le Grand Magal de Touba, comme à l'accoutumée, une grande journée culturelle exceptionnellement cette année qui coïncide au premier anniversaire de l'ouverture de la grande mosquée Massalikul Jinan. Auparavant, le Khalife nous a aussi instruit de tout faire pour terminer les autres travaux qui viennent en complément de cette mosquée, qui est un des éléments de l'Institut de recherche islamique Cheikh Ahmadou Bamba, à savoir l'Institut de recherche, à savoir à travers le musée d'exposition des œuvres et des reliques de Cheikh Ahmadou Bamba, et la finition de quelques travaux qui restent pour l'achèvement des travaux de la grande mosquée. Et cette année, exceptionnellement, Cheikh Mouhamadoul Bachir nous a amené les instructions du Khalife sur le programme de la préparation du Grand Magal de Touba que nous faisons chaque année. Mais comme je l'ai dit tantôt, exceptionnellement, cette année, la préparation du Magal coïncide avec le premier anniversaire de l'ouverture de la mosquée Massalikul Jinan. Et nous voulons, d'ailleurs dans un autre entretien certainement beaucoup plus élargi, avec toutes les composantes de ces manifestations, à savoir le courriel des 2 rakas, des 2 nuits de Dakar, et le courriel des 2 rakas qui commémore la prière de Cheikh Ahmadou Bamba sur l'océan, et l'ouverture de la grande mosquée pour en faire une grande semaine culturelle, certainement qui débutera entre le 19 du mois de septembre jusqu'au 28 qui coïncide avec l'ouverture qui coïncide avec l'anniversaire de l'ouverture de la mosquée Massalikul Jinan. C'est ça ces instructions que Cheikh Mouhamadoul Bachir était venu nous transmettre et que j'ai eu l'honneur de vous annoncer. Je pense que à la sortie de ce petit point de presse, nous allons nous atteler à convoquer une très grande réunion avec tous les composants de cette organisation, à savoir, comme je l'ai cité tantôt, les autres daïras, plus les bonnes volontés que nous allons coopter pour en faire en quelque sorte un très grand comité d'organisation. Et nous appelons toute la communauté musulmane sans distinction, Mouride, Tidjane, Khadir, comme l'a dit tout à l'heure Cheikh Mouhamadoul Bachir, pour venir en communion avec nous pour en faire cette année une très grande réussite et que tous les ans, Inch'Allah,
que nous allons faire pour commémorer le premier anniversaire de l'ouverture de la grande mosquée Massalikul Jinan. En résumé, c'est ça que j'ai dit tout à l'heure en Wolof, et que je pense que vous serez avertis, vous de la presse, la date à laquelle nous allons convoquer cette très grande réunion pour commencer à préparer cette semaine culturelle. Je vous remercie. Merci beaucoup.